sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal wajjahtu kulliya bihamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sakur wajjahtu kulliya bihamdin wa sukur ila waliyil mu'minina wa sakur. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin. Sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliimaa. Shillaali idal jannaati baaxin tawassaat wa kulli wa maali zaa xaamin musassisu yaquulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadiimu man sumaatuhu Muhammadu bismillaahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahiimun qaada lil amaanu. Alhamdulillahi alal kitaabi maa safihi musibil itaabi. Mbokk yi, seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu mas naa jox Sëriñ Balla Faali Jeng radiyallahu taala anhu xasidaak jaalibatal maraaxib ne ko ku ma yebalati ci yow nanga ko jox mu koy jàng, ndax fa ma tollu woon ba daa def ci ñoom fi mu ne dama amatul jot gi. xasida gi nag moo ma ci wuutu siiw na. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu lu ko wuutu lu màgg la. kon yàlla ñu yàlla subhaanahu wa taala dimbali ci fonk ko ak wormal ko. wér na. xasidaak wa kaana xaqan alayna nazrul muminin ak ik fii nii Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahu daana ko jàng lu subaak ngoon, maanaam daana santaane ñu koy jàng suba ak ngoon. siiw na. wallaahu a'lam. likulli mu'minin wa kulli mu'mina awsil busaarati li sabrin munmina mudari kulli muhsinin wa muhsina ala busaaratin dura musassana wajili ummati rasulillahi alayhi khayru salawatillahi. sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéeyal